jërë ngeen jëf jërëjëf Seydou ci conduite débat yi maa ngi yëkkatiwaat ay kaddu ngërëm la ak cant ñeel ñi fi toog ñëpp bàyyi seeni yitte yëpp ngir Sénégal kilifa diine yi kilifa aada yi organisation religieuse patronat syndicat groupement de femmes ou organisation féminine artistes ñëpp ñi nga xam ne ci mbubu buñ fi mën a teewee jël nañu kàddu indi ay xalaat te lii rek moo waraloon ñu ne nañu toog waxtaan ndax xalaat yooyu ñuy taataan si la ngéneel mën a génne li ñu wax nag mooy ñu ngi jégalu itam ci jotaay bu yàgg bi yàgg na lool waaye kenn bougéwul te réew maa ngi ñu seetaan it ci télévision bi ak ci rajo yi ak ci diaspora bi ñuy sant nag waa Sénégal nit nag mën nañu xaar foo xam ne du fu baax waaye jàpp naa ne Sénégal du teer foofu am na jamono lu yàggul trop semaine ba la ñu génn boo leen amee seetlu journal yu mag a mag yëpp yi ci àdduna bi yónnee nañ seeni correspondant jàppoon ne réew mi ci tàkk lay dem ginnaaw bi conseil constitutionnel waxee dana leen di ngeen ëmbaat seeni bagage yóbbuwaat seeni caméra dellu dellu nañu nag am na ñu desandi ba tey jàpp ne du ñàkk dara tàkk yaakaar naa ne réew mi du tàkk te Sénégal dina sàmm boppam ndax lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam war nga xam ne Sénégalu tey bii ak Sénégalu démb du benn jamono ji nga xamee ne gerte rek ak sidéem ak ay solom moo fi amoon tey pétrole feeñ na gaz feeñ na te lépp a ngi ci suufu Sénégal kon lu nit gàtt-gàtt xalaat war na xam ne loolu am na ñu ko gën a bëgg ñu ngi wër nag di wër di xool nu ñu indee féewale xiiroo indi guuta ci réew mi kon jotaay bi dafa am solo jàpp date warul indi jafe-jafe kañ la ñu dem élection mu des ci waxtu benn weer wala ñaari weer wala ñetti weer loolu bu fekkee ne gëm nañu suñu bopp gëm ne réew mi la ñu liggéeyal warul am jafe-jafe kon dama bëgg ëllëg ñi nga xam ne ñooy toog ci commission ñaar dong la benn bi ministre de l'intérieur moo koy jiite ànd ak directeur général des élections su ko defee proposition yi ci ngeen ciy dugg ci biir xool liy jafe-jafe maanaam am na ñu wax weeru koor dana jafe nga dem campagne boobaa xaw ma ku lay taxaw di lay métti nga la ko fecc wala moom gëm naa ne dana jafe lool mais ngeen xool ko ndax mën na nekk am mënul nekk loolu ñoom buñ ko xoolee xool fête yi nga xam ne dafay engagé réew mi ci fête chrétienne musulmane ñu calculer def li ñuy wax computation Dakar Medina Gounass ñoom sëriñ bi yónnee na juróomi yoon si man ma Dakar bi c'est du 27 avril au 6 mai xam nga kooku kon mu ngi yëglu parce que Dakar bu jotee boo demee Fouta moom lu ko dalee Dagana ba ngay ñëw Tamba ñëw Saloum doo fa gis kenn pareil pour Kolda faut ñu tenir compte ci contrainte yooyu nga xam ne moom moo méngoo ak sunu dundani réew yooyu buñ ko génnee rek mais convergence day am convergence day daal di am taxaw si saasi kon lii des vraie équation bi mooy li ñu wax fii ndax dañu jàpp 19 yi rek continuer am nañu ko xalaat am nañu ne faw ñu ubbi tuuti te fexe ba 19 yooyu seeni acquis muy droit acquis kenn bañ ko laal loolu it xel mën na ko dégg loolu ngeen war a lijjanti loolu mooy équation bi